وأنزل من السماء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal ngeen am jàmm ju bëri jàmm ju yaat suñu borom defal ñu ko defal leen ko defal ko bépp jullit di leen fàttali yéen ngi seen émission baaxee ngëneel saa su neen ni leen koy defalee di leen indil ay ngëneel di leen ko baaxee ci seen émission baaxee ngëneel tey seen émission baaxee ngëneel ñu ñëw ak yéen ci lu am solo muy turu yàlla bu sell boobu nga xamante ne ñu koy wax alwahaabu alwahaabu doon tur bi nga xamante ne képp ku koy saxoo di jàng suñu borom dina la musal ci ñàkk suñu borom dina la musal ci ñàkk suñu borom dina la musal te aar la ci lépp luy lore muy turam bu sell boobu ñu koy wax alwahaabu suñu borom dina la musal ci musiba ak balaa muy turam bu sell boobu ñuy wax alwahaabu alwahaabu ñu dégg ko ci alxuraan lu toll ci maanaam ñetti yoon dégg nañ ko ci alxuraan muy tur yàlla bu sell boobu ñu koy wax alwahaabu moom lañ leen di tegtal ay ñaan képp koo xam ne yaa ngi koy saxoo di def ci kàttanu suñu borom lu toll ci maanaam 41 jours nga koy def te tëkkoo bàyyi ci kàttanu suñu borom yàlla dina la musal ba doo musa ñàkk insha allahu rabbi ba képp koo xam ne am nga am sax nga bëgg mu am barke sa am di am barke saay su nekk dee ko saxoo di def lu toll ci 41 jours ci kàttanu suñu borom yàlla dina la defal jàmm yàlla dina la defal tawfiq ba sa am boobu maanaam dina ànd ak barke ndax saay su ne doomu aadama lépp loo yor lépp loo am da ngay bëgg mu ànd ak barke kon loolu la ñuy bëgg ñëw tey waxtaan ko yéen ci seen émission baaxe ngëneel ñu fàttali leen ko loolu da nga koy def lu toll ci 41 jours naka nga koy defee day ànd ak maanaam suratul fatiha lay àndal saay su nekk waaye da nga koy def suba ak ngoon nga koy def ci kàttanu suñu borom ginnaaw ba nga jullee suba nga koy def ak ginnaaw ba nga jullee gée naka nga koy defee nenn kepp la maanaam day ànd ak suratul fatiha ànd ak astafirullah muy istifaar ànd ak salaatul fatiha mu ànd ak moom wala nga jël salaatul alal nabi waaye bu fekkee ne salaatul fatiha nga jël dinañ la wax ban lim nga koy def bu dee salaatu alal nabi nga jël dinañ la wax ban lim nga koy def insha allahu rabbi boo paree nga daal di wax yaa wahaabu dinañ la wax tamit ban lim nga koy def suba ak ngoon boo paree nga daal si teg suratul ixlaas dinañ la wax tamit ñaata yoon nga koy jàng si kàttanu suñu borom boo paree nga ñaan sa aajo yooyu nga xam ne suñu borom bëgg suñu borom sottil la ko si kàttanu suñu borom dina la defal jàmm say mbir dina am barke sa am du musa yàqu suñu borom dina la musal si ñàkk muy pauvreté insha allahu rabbi ba koy saxoo def boo paree nga tëjee ko salaatu ala nabi wala salaatul fatiha lu toll ci 21 fois loolu nag da nga koy def saay su nekk ñu fàttali la ko mooy julli suba ginnaaw ba nga jullee suba nga koy def ak ginnaaw ba nga jullee gée lu toll ci 41 jours naka nga koy defee mooy maanaam saay su ne ginnaaw ba nga jullee suba ba pare na nga jàng benn suratul fatiha da ngay jàng suratul fatiha benn yoon muy ummul kitaab ndeyu téere bi bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim xayril mahdubi alayhim waladdallin amin moom ngay jàng daanaka benn yoon boo paree nga def istifaar astaghfirullah nga wax ko ci limu 70 fois boo paree nga jàng salaatul alal nabi lu toll ci 30 fois mooy julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim wala tam nga def salaatul fatiha waaye boo si mën a jàng rek doo jàng beneen bi boo jëlee salaatu ala nabi doo jël salaatul fatiha boo jëlee salaatul fatiha doo jël salaatu ala nabi léegi bu boobaa da ngay jàng foofu salaatu ala nabi nga def ko 30 fois bu dee moom nga tànn bul jël salaatul fatiha bi bu fekkee salaatul fatiha nga tànn tam bul jël salaatu ala nabi noonu nga koy defee bu dee salaatul fatiha nga tànn tamit 30 fois nga koy jàng muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaxa nasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim nga jàng ko lu toll ci 30 fois ginnaaw ba nga defee astaghfirullah 70 fois boo paree nga daal di wax yaa wahaabu nga wax ko lu limu ci toll ci 196 fois nga koy wax 196 fois nga koy wax ci kàttanu suñu borom da ngay def 100
def 90 daal di def 6 muy 196 fois incha allahu rabbi. boo paree nga daal di jàng suratul ixlaas muy qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad nga jàng ko 21 fois maanaam ñaar fukki yoon ak benn nga koy jàng. boo paree nag nga ñaan suñu borom musal la ci ñàkk, defal la jàmm, barkeel sa alal, defal la tawfiix, mucc ak xéwal ba lépp looy ragal suñu borom fànkal la ko ndax dina la musal ci musiba ak balaa. même bu dul dara suratul ixlaas rek ngëneel gi ci nekk kenn xamu ko moo tax ñu jox leen ko dugal ko ci biir. kon na nga ko jàng 21 fois nga ñaan suñu borom mu musal la te aar la, barkeel sa alal, barkeel sa lépp incha allahu rabbi, defal la ba nga mucc ci ñàkk tamit. boo paree nga tëjee ko waat salaatu ala nabi lu toll ci 21 fois wala nga def salaatul fatiha 21 fois. loolu képp ku koy saxoo di def lu toll ci 41 jours suñu borom dina la musal ci ñàkk, sa alal dina barkeel te incha allahu rabbi balaa doo faatu sa alal doo ko ñàkk. waaw na am na ñoo xamante ne dañuy am lu ñu am balaa ñoo faatu seen alal yëpp ñu ñàkk ko te loolu daanaka lu koy gën a indi rek mooy alal boo xam ne barkeelul. kon yàlla na yàlla defal jàmm ak tawfiix mu ci xewal. loolu la leen di doon tey ci seen émission baaxee ngeen di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm ba beneen yoon. ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.